dëkk Thiakhou Kër Malaye waaw di liggéeyee Dakar maa ngi Dakar Sandaga laay di liggéeyee. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi maa ngi leen di nuyu mbokki jullit yëpp di am kontaan si bis bi nga xamante ne nii dañ si inauguré jumaa jo nga xamante ne man la si yàlla jiital ma yàlla dogal ko si li ma yàlla wërsëgal ma def ko ngir jaamoo ko yàlla si sama wërsëg muy jumaa ji njëkkoon naa def nag beneen jumaa fee si Kër Mbay Mati boobu inauguré woon nañ ko 2021 mais jumaa ji nag moom wax dëgg yàlla spécial gi mooy si sama dëkku maam la ndax ki ko sant ma jur sama baay sant Sakho ma xormaal askan bi loolu moo tax ma indi ko fii dama ko def nag ngir jaamu yàlla rek mu ko def ngir jaamu yàlla rek mu ko def rek ngir jaamu yàlla. waaw waa dëkk bi ñoom bëggoon nañu ko waaye nag mosuñu ma ko woon laal ak làmmiñ mosuñu ma ko woon wax ndax jumaa ji fi nekkoon a nekk jooju noonu dafa yàqu woon xam naa ne bëggoon nañu ma ko wax waaye amoon nañu kersa pour wax man ma ko wax waaye nag yàlla mi dana tuut yàlla moom la soob rek mooy indi ko fii si dëkk bi daal wax dëgg yàlla bi ma amee yéen ji tamit nag ñëw naa si ñoom wax leen ko waaw. liggéey bi ñaata weer la am. liggéey bi 11 mois la am liggéey bi 11 mois si lañ ko liggéey. mu mel ni dafa na feneen foo ko def mu mel ni juma yi wala gën a ital. waaw juma moom juma jii nii ak juma ji ma tabaxoon Kër Mbay ñu sañ ko 2021 yooyu moom dama ko doon sentir dama ko yëg si man la bokk moo tax xam naa juma yi daal moom si man lañ bokk daal. kon waa Thiakhou ginnaaw juma ji mën nañu xaar yeneen jumtuwaay ci yow. loolu nag yàlla la soob yàlla moom du ko soob rek yàlla moom du ko soob rek waaye daal wax dëgg yàlla ay samay mbokk lañ te tamit ànd naa ak ñoom ndax du jumaa ji rek lépp loo xam ne ñoom ñu ngi koy def tamit maa ngi si ànd ak ñoom comme ni jullit di ànd ak moromu jullitam buñ xeelal dinaa ñëw lu si waaye am wax ma lu ma si man ma def ko si waaye daal wax dëgg yàlla noonu la dëkk yoon ak ñoom waaw dama ko tabax ba pare ñëw nag na leen jumaa ji tabax naa ko ba pare léegi bu leen neexee ñu bokk sanc bu leen neexee tamit ñu bàyyi ko noonu ngeen jullee continuer waaye lépp seen loxo lay continuer ñoom ñu ne ma dañ ko bëgg a sanc xoote ñëpp may leen bisimilah loolu moo sababu ndaje bi tey. mais mënuñu xam ñaata moo ci dugg ci koppar. li ci dugg si wàllu koppar nag moom wax dëgg yàlla sama diggante yàlla la ndax sama diggante yàlla la sama diggante yàlla nag sama diggante yàlla rek la. mais naka ko wax sama diggante yàlla rek la sama diggante yàlla rek la.